kol cere sëñ daan xam nga kol di ko wëndeel ci loxo bi di wëndeel loxo bi rek mbaa jàmm daan génnam ñu ne jàmm rek faal ba yàgg mu jël kol bi ni sëñ ma taala am sexal sëñ ma taala mbay seex kol ba kolu cere kol bi ni fu ngeet ba yére yi mu soloon di dagg jotatu ko ñu di fa la ñu ko fekk jox ko yeneen yére kol cere te du jàngoro kol la ba funki ba yére yi mu soloon jotu ko mu ne ko ma taala mu ne ko faal mu ne ko sa kolli bii def naa ko muy sifaan min kulli dayin loo ci jiñ mu dem loo ci ñuddi mu dikk soo ñëwee ni sëñ ma taala damaa bëgg soxna mun na tega soo ko ci kolli bi raayal nga raay boo demee am soxna sama nangam day métti ana fii métti mu ñu ni fii mu ne raayal ci kolli bi raay ca fay métti nga raay ca fay métti mu sedd. ngeen jëf mbokki topp ci biir réew mi ak bitim réew ku ne xam ne ni ñu ngi fii ci kër Mame Talla Mbaye moom Cheikh Ibra Fall ñu fas yéene départ fii yëkkati bernde yi dem jox ko ki fi nekkal Cheikh Ibra muy Serigne Amdi Khady Fall xalifa général des Baye Fall Yakhine TV jël na départ bi fas yéene dem ci àgg ci kër xalifa bi ànd ak sunu yaay soxna Fatou Fall Lamp Mame Diarra jàmbaari Mame Moustapha Fall ji suru yaa Mbuuba Jali mi ngi noonu ànd ak mboolem njabootuk Mame Talla Mbaye gépp rek fas yéene dem ci Cheikh Ibra jébbal ko liggéey bi muy sëñ Amdi Assane pencum Cheikh Ibra Fall njabootuk Mame Talla Mbaye moom Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ku ne xam ne ni liggéey bii nu jàkkaar lool Mame Talla Mbaye moo ko doon defal Cheikh Ibra Fall 1900 bi fi Cheikh Ibra Fall ànd ak Mame Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bépp rek Cheikh Ibra bàyyi ko fi 1930 rek mu ànd ak sëñ Mourou Moussa Fall Serigne Mortala sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Abdou Sakko Serigne Assane sëñ Mourou Aminte Serigne Cheikh Jëmb sëñ Amdi Moudou Mbenda tey jii ñu war koo jébbal sëñ Amdi Khady Fall waaye ñu feggoo kenn ci sëti Mame Talla Mbaye di doomi Baye Moussa Fall moom sëñ Cheikh Fall yaay booy ku ne xam ne ni Baye Moussa Fall sa wajur wu tedd wa nii la doon ko ànd ak mboolem njaboot yëpp rek ñu ngi lay siyaar di la bëgge ban yëgee ngi am ci bernde yi ñu fas yéene yonoo fii yóbbu ko ci Cheikh Ibra Fall. waaw jërëjëf sëñ Touba yow rek Mame Cheikh Ibrahima Fall jaaraama soxna Jaatulaa sëñ Saliou Mbacke yal na yàlla yokk ay leeram te tax si barkeem Cheikh Mountakha mu sëñ Bassirou yal na fi yàgg te wér te yéen bi neex lool oyof lool wàcc ñun taalibe yi Serigne Cheikh Jëmu Fall yal na yàlla yokk ay leeram te tax si barkeem sëñ Amdi Modou Mbend Fall yal na yàlla tax si barkeem waaye sëñ Amdi Khady Fall yal na fi yàgg te wér ñu yàgg fi di ko liggéeyal di ko jox liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mu jëbal ko Serigne Touba sëñ Moustapha Bassirou yal na yàlla yokk ay leeram te tax si barkeem waaye ki ñu doon xaar ñëw na borom 300% borom Njaareem borom Touba borom Porokhane yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ñun mbooloom Lamp Mame Diarra ñu yàgg ci ginnaawam di ko liggéeyal ba keroog ñu am ngërëma soxna Jaatulaa Mame Mariama Bousso waaye di sant rek di sant Mame Cheikh Ibrahima Fall di sant suñu Mame Talla di sant ki ko fi nekkal nag muy kan sam papa Baye Talla mi ngi ne moo ko fi nekkal Mame Talla Mbaye mooy xalif bi waaw di sant nag ñi nga xam ne ñoo ngi ci ginnaawam di ay magam di samay mag waaw moom mii di suñu baay kii moo fi des si suñu papa waaw mooy xalif bi mooy xalif général bi waaw sam papa Baye Talla waaw am na nag Cheikh Mame Talla Cheikh Mame Talla Mbaye waaw def na suñu mag yoo xam nag kuñ naan Serigne Mbaye moom mi nga féete Njaareem sëñ Yaaram Mbaye tam mi ngi féete Njaareem waaye yàlla def na mi ngi ñëw ni ak Mamadou Fall tamit ñëw na ak njabootu Moustapha Fall gi yëpp may wax ni Mame Talla daa am liggéey bu mu doon liggéeyal Mame Cheikh Ibrahima Fall donc dañuy bàyyi sax sama baay yox ci ay kàddu waaye li ñuy wax rek li ñu booleeg Mame Talla mooy Moustapha Fall moo ñu booleeg Mame Talla Moustapha Fall Fatoumata Mame Talla moo ko jur Fatoumata Mame Talla Mbaye moo ko jur waaw yàlla def nag ne Mame Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Mame Talla Mbaye dafa jébbalu ci moom Samba Xayta Fall jébbalu ci moom mu tudde ko sëñ Babacar Fall sëñ Babacar Fall moom tamit moo juraat sama baay Moustapha Fall ñun bi ñuy ñëw fii boobu tuut tàng la xamuñu woon sax liy gàmmu sama baay Moustapha Fall di ñëw di xëy suba di ñëw dañ fi indi di fanaanee sikkar ba bët set ñu loolu fi indi suñu yaay ju baax ji meeg mbuuba
moom seeni loxo ñëw ci liggéey bi ànd ak ñun ci biir liggéey bi di yëndoog ñun kon baay papa liggéey baa ngi noonu. asalaamaaleykum waa mbooloo mi. asalaamaaleykum waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci Seydina Mohamed sang yi mi waral guddi gi ñoo ngi ziar ñëpp di delloo ku ne sa wàccuwaay comme nan ko waxe woon rek ca njëlbéen ga yàlla na nu maam Cheikh Ibrahima Fall dooleel ndax soxna yaay Fatou mii de sama doom la bi mu waxee ba pare sax xanaa wax day bana ñàkk rek mais mënoon naa koo bàyyi foofu ndax moom Lamp Fall maam Jaara fu ne représenté nañ fa du xool ndax kii mën naa dem du xool kii ndax waañ na dox ndax kii tële na ndax moom de moo ñu représenté ca Poroxaan ma koy ñaan ci yàlla ak dooley maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko yàlla dooleel baayam boobu muy wax nag sëñ Moustapha Fall kooku géej la ndax xam naa ni sunu taawu baay sunu taawu yaay di sëñ Assane Mbaye mi nekkoon fii moom la fekki woon Casamance ñu nekk fa ci anam bu rafet ba nim dellusiwaate fii man mii di wax ak yéen tout tànk laa nekkoon li ma nekk papa yi yaay Faatu lépp tout tànk laa nekkoon di ko fekk fee ca place ba bu ma agsee mu ne ma moo yow de tubaab nga takkal montre bii te dem kon loolu day fàttaliku boo xam ni du ci ñun mais ca waajur yi la du ci ñun mais ca waajur yi la ginnaaw loolu nag dafa am loo xam ne rek dama koy baamtuwaat ndax barki démb de bi ma demee ci sëñ Cheikh Ngunda yàlla na fi yàgg lool te wér-wér li nga xam ni mooy buntu Thiès ndax ñun bala ñoo def dara dañuy dem ci moom wax ko ni ko addiye de mi ngi nii mu ni addiye ji téy leen ko ba ngeen di ñëw na ngeen ko daan defare ngi defawaat leen ko ni ma sëñ Matala ma ni ko Fall mu ne ma bu leen xeeb dara bu ngeen demoon ba muy def sax benn booli da ngeen koy yanu di ñëw xanaa xamu leen ma ne ko mu ne ma gis ngeen bu ngeen déparé kër Baye Assane sikkar soosu ngeen di sikkar man fa damay fekk fii te xamal leen ni sikkar si seen maam Matala mi ngi ànd ak yéen di ñëw maam Cheikh Ibrahima Fall a ngi toog ci penc bi jàkkaarloo yéen kon boo xam ngeen ni tàkkusaan gi kenn waru koo wuute loolu daal laa amoon ci li may wax xam naa ni sax wax ji xaw naa kii wante bépp mbindeef bu fi taxaw rek yal na la yàlla sargal yal nañ ko teewi ndëgën déwam allahumma salli ala sayyidina Muhammad jërëjëf liggéey bi nga yàgg fi lool te ànd ak wér te yàgg jiite liggéey bi yàlla may la wér ak wér le nga yàgg ñoo jiite lu yàgg ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall gërëm xale yu baax a baax gërëm xale yu baax a baax ndax lu mat juróom-ñaari fan xale yi takku di liggéey fii wàcc ñu benn yoon ba gis ngeen nii ñu koy jëfee def bool yi te bu soobee yàlla Cheikh Mbaye di doogu ci Ngunda Baye Ngunda bu subaa it nii leen koy dajalewaat fii pour def réunion finale yàlla nañ ko yàgg manal yàlla yéen itam yéen ñi ñëw fii def dox ay yite pour affaire télévision bi yàlla na leen yàlla wëral yàlla na leen yàlla dooleel yàlla na ngeen toog ba lii nekk ca kaw li kaw te kenn bañ leen a sut ci darajay maam Cheikh Ibrahima. jërëjëf. waaw waa léegi comme ni ma leen ko waxee woon rek waxoon naa ko sax ca njëlbéen loolu laa waroon a jëkk a doore ndax bi ma bëggee ñu def liggéey bi ndax comme ñun at mu jot benn réunion la ñuy def rek Kër Baye Ngunda bopp ku ne famille bu ne ka nekk ca bopp ba la ko dalee ca Modou Fall am di Mbay yaaram Serigne Mbay Kër Baye Ngunda Kër Baye Assane sama kër man mii nga xam ne maay jëwriñ ji di maam Cheikh Matala Mbay ba ma wooyee ñëpp genn kàddu gi rek ñëpp dañ maa fekk si def nañ sax ba def loo xam ne mënuñu ko def nañ ba def ñoo xam ne mënuñu ko moom mii yaay Faatu ñaari fan ñett ni mu téléphoné ma papa de bu ma sañoon signal bi day nekk benn ndax boo nekkee ca kaw rek ñun ñëpp nekk ca kaw yàlla defal nañ jàmm ndawal li bari na berne yi bari na lépp luñ fi war a naan ñoo ngi koy naan kon boog yal na leen yàlla gën a kawe yal na leen yàlla gën a darajaal yal na leen yàlla sàmm làq leen fay làq yeggul jërë ngeen jëf. jërëjëf sama baay buñ demee ba ci sëñ Amdi Khady Fall ñaka fa nekkal ñu jébbal ko jëf ji nga xamante ni seen maam moo ko doon jëfal Cheikh Ibra te baay bu baax ak maam ju baax képp koo gis mu koy xeeb du ko amul sunu yaay ji di seen sak famille bi boo demee maam daara maam Jaara ja Poroxaan
kër maam Jaara ja lépp rek mu nekkal leen fa àndoon ak Cheikh Moussa Bassirou kon ñi ngi ñaan sëñ Amdi Assane muy sëñ Amdi Khady Fall yàlla gudd fan te yàgg fi ñambatug Mame Talla Mbaye gépp rek fas yéene jóge fii ci pàkk bu sell bi dem jébbal sëñ Amdi Khady jëf ji mu tombe sëñ Amdi Khady tey jii la ñambatug Mame Talla ci xalifaam njëkk koo jébbal lu mel nii waaye Serigne Cheikh Ngounda mi seere jëf ji day borom Thiès di doomi Serigne Ngounda Debbo moog sëñ Abdou Sakour Fall sunu yaakaar ñoom ñooy borom Thiès kon ñi ngi ñaan ci barkeeb dëkk bii nga xamante ni mooy Thiès maam Serap Fall dañu woon Thiès fa laay fële góor yàlla waaye Thiès laay folle góor yàlla daal ni biddiw Thiès doon am yërmaane nit bisu penc dinaa yëkkati Thiès ba mu tiim mboolem région bu nekk Sénégal kon mboolem njabootu Mame Talla Mbaye gépp rek ñu ngi di ñaanal suñu xalifa yàlla nga gudd fan te yàgg fi liggéey bii ngay liggéey suñu Mame Talla ci biir réew mi ak bitim réew te ñoontu ko ak moom mu jaar ci suñu buntu soxna Fat Fall Lamp Mame Diarra kon Africa Presse 24 Yakhine TV ñooy àndandoog yéen dem ànd ak njabootu Mame Talla jébbal liggéey bi Cheikh Ibra Fall muy sëñ Amdi Assane jërë ngeen jëf Yakhine TV noonu la daan ànd ak sama Mame Talla ci maam Cheikh Ibrahima Fall Aboli Diar kon kii day këram waaw am papa waaw ma ni sëñ Abdoulaye Yakhine waaw ak sama Mame Talla ñoo bokkoon keppaaru maam Cheikh Ibrahima Fall kon lii du hasard waaw kon ñu ngi koy sant mook prise Africa Presse Africa moom it waaw mu yaatal rek ba Europe waaw ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf mbokki topp ci biir réew mi ak bitim réew ku ne xam ne ni ñu ngi fii ci kër Mame Talla Mbaye moom Cheikh Ibra Fall ñu fas yéene départ fii yëkkati bernde yi dem jox ko ki fi nekkal Cheikh Ibra muy Serigne Amdi Khady Fall xalifa général des Baye Fall Yakhine TV jël na départ bi fas yéene dem ci àgg ci kër xalifa bi ànd ak sunu yaay soxna Fat Fall Lamp Mame Diarra jàmbaari maam Moussa Fall ji sóoru yaa Mbuuba Jali mi ngi noonu ànd ak mboolem njabootu Mame Talla Mbaye gépp rek fas yéene dem ci Cheikh Ibra jébbal ko liggéey bi muy sëñ Amdi Assane jërë ngeen jëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew ku ne xam na ni ñi ngi fii ci Thiès ci gàmm gi añ yi nga xamante ni Mame Talla Mbaye moom Cheikh Ibra Fall moo ko doon toggal Cheikh Ibra tey jii ku ne xam na ni lu yàgg dëgg la toggal nañ ko Cheikh Ibra bàyyi ko fi 1930 njaboot yëpp ànd ak Cheikh Modou Moussa Fall 1930 ba 1950 ñaar fukki at Cheikh Modou Moussa Fall bàyyi ko fi ñu toggal ko Cheikh Ablaye Fall Ndar 50 ba 28 décembre 1953 ñu toggal ko Serigne Mor Talla Fall 50 ba 28 décembre 1953 ñu toggal ko Serigne Ablaye Fall Ndar 53 ba 75 ñu jox ko Mame Cheikh Serif Assane 75 ba 80 ñu jox ko Mame Cheikh Serif Assane 80 ba 84 ñu jox ko ki nga xamante ni mooy Sakk Yaay Debbo Sarr muy Serigne Abdou Sakour 84 ba 2006 njabootu Mame Talla Mbaye jébbal ko sëñ Modou Aminta 2006 ku ne xam na ni la bi sëñ Modou Aminta bàyyi ko Serigne Cheikh Jëmbu 2006 ba 2021 ñu jébbal ko añ yi waaye sëñ Amdi Modou Mbenda 2021 ba 2024 mu dem bàyyi noog sëñ Amdi Khady Fall xalifa général des Baye Fall tey jii njabootu Mame Talla Mbaye gépp rek seen i àndandoo dem jébbal sëñ Amdi Assane liggéey bi dina ngeen jëf. sikar si waaw
dem na le moo gën de na le dem ba na le def nii Rafal Aisha toog leen ñii xale yi meneen mag ñi ñu toog
dem leen ci dem leen si ginnaaw kay toogal ni njabootug Maam Matala Mbaye gi nga xamante ni ñoo moo àndoon ak Cheikh Ibra Fall tey jii ku ne xam ne li fi Cheikh Ibra bàyyi ko ba tey ku fi nekkal Cheikh Ibra njabootug Maam Matala Mbaye gépp rek àndandoo doon benn ànd ak seen xalifa ñëw fas yéene jébbal suñu am ne Khady Fall moom soxna Khady Fall mu maam Barangaan Fall Serigne Mamoul Fall waa saw jant xam nañ seeni laxwaal kon ñu teewlu sunu xalifa mu yëkkati kaddu ci kanamu Serigne maam Cheikh Faye Khady Faye moom maam Cheikh Serif Assane asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Mortala Fall. Cheikh Mortala Fall. Mbaye sëñ Mortala Mbaye. sëñ Mortala Mbaye. Cheikh Matala. Cheikh Matala. Cheikh Matala Mbaye. waaw. di xalifa bi moom la ñuy teewlu bisimilah. waxal ma jotali. auzu billahi mina seytaani rajim. nee na auzu billahi mina seytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim. barke maam Cheikh Ibra. barkeb maam Cheikh Ibra. barke maam Cheikh Ibra. barkeb maam Cheikh Ibra. barke maam Cheikh Ibra. barkeb maam Cheikh Ibra. yàlla nañ ko teewee negeen déwén. yàlla nañ ko teewee negeen déwén. fekkaat fi sëriñ bi negeen déwén. fekkaat fi sëriñ Amdi Khady Fall negeen déwén. te bépp jàngoro bu fi waay indi. bépp jàngoro bu fi waay indi. yàlla na ko sunu borom saafara. yàlla na ko sunu borom saafara. di delloo sunu bopp ca yàlla. di delloo sunu bopp ca yàlla. di dénkaat sunu bopp maam Cheikh Ibrahima Fall. di dénkaat sunu bopp maam Cheikh Ibrahima Fall. di dénkaat sunu bopp soxna di dénkaat sunu bopp sëriñ Amdi Khady Fall. sëriñ Amdi Khady Fall. yàlla na fi yàgg lool te wér. yàlla na fi yàgg lool te wér. sëñ Amdi Modou Mbenda naaru maam Khady Ñang bi fi bàyyi ko jamono jële sëriñ Daam Sooda moom soxna Sooda Njaay moom maam Cheikh Fall moom soxna Fat Fall Bambi moom sëñ Cheikh Modou Mbenda mii toog bu nu musaan dem fekki leen ca teeru ba dañuy teg ca kaw moom sëriñ Daam Sooda mii dafa wax ju sell yal na ko yàlla dolli wér sunu sëriñ ba sëñ Amdi Fall Modou Mbenda bi fi jógee yal na ko yàlla dolli ay leer sëriñ Amdi Khady Fall moom soxna Khady Fall mi ni yàlla indil tey yal na ko yàlla kaweel yal na fi yàgg lool te wér lool te yàgg noo ñaanal di xamal sëriñ bi ni ko ginnaaw bi fi suñu waajur jógee sunu wasila maam Matala Mbaye moo toppoon seen maam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine gàddaaye ca Gànjool tund wii li fiy ñëw
du ma fi bàyyi. du ma fi bàyyi. soxna nag ak gone gu ma fi bàyyi. gone gu ma fi bàyyi. te mënumaa topp. te mënumaa topp. jéggal naa la. jéggal naa la. ñun de looloo tax tànk yooyu. loolu moo tax tànk yooyu. ñu topp ko ba nëgëni. ñu topp ko ba nëgëni. di taas rek seen barke. di taas seen barke. di leen xamal ni. di leen xamal ni. fu ñu nekk. fu nu nekk. ak fu ngeen nekk. ak fu ngeen ne. suñu xale yi ci yéen. sunu xeleñ ci yéen. ngeen di suñu lépp. ngeen di sunu lépp. di leen delloo suñu bopp. di leen delloo sunu bopp. xëy na nag bi ngeen toogee ba nëgëni. bi ngeen toogee ba nëgëni. ñun ñi jiite kuréel gi. ñun ñi jiite kuréel gi. yaram yi moo sutante. yaram yi moo sutaanti. boobu ba léegi gisante wu. boobu ba léegi gisante wuñ. tey nag la ko suñu borom dogal. tey nag la ko sunu borom dogal. Seydina Muhammad. muy guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gis leen mi ngi nii leer nañ. maam Cheikh Ibra moo ko ñaan ni ko téel ma taw bi. maam Cheikh Ibra moo ko ñaan ni ko téel ma taw bi. benn dox du wàcc tey. benn dox du wàcc tey. ci dooleem. ci dooleem. ak barkeem. ak barkeem. ak darajaam. ak darajaam. ak liggéeyam. ak liggéeyam. kon boobu yàlla na ngeen topp seen maam. yàlla ngeen topp seen maam ji tedd ja Cheikh Ibrahima Fall. te di yàgg suñu lool. ngeen yàgg fi lool te wér. te leen suñuy nuyoo. suñuy nuyoo. ñoo ngi koy beral sëriñ bi. ñoo ngi koy beral sëriñ bi. di leen ko wax. di leen ko wax. pour bu ngeen delloo ca moom. bu ngeen delloo ci ku baax ki. ku baax ki. ku baax ki. ku tedd ki. ku tedd ki. yëgal ni ko njabootu maam Matala. yëgal ni ko njabootu maam Matala Mbay moom Cheikh Ibra Fall. teew na fa. teew na fa. waat lépp lu ñu indi. dañ koo sax xeeb. dañ koo sax xeeb. ndax xale yi day. xale yi day. ba leen soññee. ba ma leen soññee. bopp bu ne. bopp bu ne. waa kër ga. waa kër ga. ku ci ne. ku ci ne. ba nga naabee sa waa kër. ba nga naabee sa waa kër. def nañ ba def loo xam ni. def nañ ba def loo xam ni kawe na. ndax guddi gi. ndax nag wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla. mooy ni ma ko waxoon rek. mooy ni ma ko waxee woon rek. Serigne Cheikh Ngunda Fall. Serigne Cheikh Ngunda Fall. barki démb dama ni ko. kéwal du tëb doom jëbët. mu ne ma bul yeggale. loolu kat. da ngeen koo doon seen maam ju baax ja. xale yi noonu rek lañ mën a mel. sëriñ bi. maa ngi lay delloo njukkal. di ñaan nga ñaanal nu. wéral njaboot gi. njaboot gi am doole. ba lu nu mën ren. yàlla nañ ko ma gën a mën déwén. soxna Faat Fall mii. lamp maam jaara. ñëpp xam nañ ko ca maam soxna jaara Poroxaan. xaarul. ku dem. ku demul. bu eggee. waa kër maam Matala rek lay wane ñoom lay tiitaroo. yàlla na ko yàlla yàggal. yàlla na ko yàlla yàggal. te yàlla yàggal la fi. ñoom kat. seeni wayjur Baye Moustapha Fall mu tedd ma dañoo jàppoon seeni loxo. waa Njaareem. Abi Fall mii. magam Serigne Mbaye. yaramu moo sutaant. Modou Fall. mi ngi ci yoon wi. Yaram Mbaye ma nga nekk ca kër ga. yaram wi xaw a sutaante. ñu ni ko xaaruñ ñu demal la te ñëw. Baye Assane. kër Baye Ngunda. kër Baye Modou. ñëpp a ngi fi. sëriñ bi ku lim juum. sunu mag. di sunu yaay. di sunu tànta. di sunu bàjjen. maa ngi moo bokk ndey ak baay. li des ci kaw suuf mooy sunu yaay. yàlla nga ko ñaanal mu wér. mu wér lool. te yàggunoo gunge. wax ji xaw naa bari. nee na mi ngi koy jéggalu. lépp lu ci dëng. ci man mii la. xel mën naa sutaante. lu ñu juum. maa ngi koy jéggalu sëriñ bi. rotal ko. nee na ñu wàcc foofu kàddu yi. nga ñaanal xale yi. ñu jébbale sunub siyaar. xeeb ko lool nag. xeeb ko lool sëñ bi. xeeb ko lool. xeeb ko lool. jërëjëf Mbay kon ñu jox kàddu gi Baye Moussa Seck ndax baay bu baax ak maam ju baax képp koo gis mu koy xeeb da ko amul. seen maam ji tedd ja lu mu saam jox na ko Cheikh Ibra. lu mu xam jox na ko Cheikh Ibra lu mu jur jox na ko Cheikh Ibra. soxna Faat Fall mii keroog ba sëñ Amdi Asan moom soxna Xadi Fall moom maam Barangaan Fall sëriñ Maamul Fall waa Sow jant xam nañ seen i laxwaal keroog ba mu toogee xalifa
bi mu ñëwee dañu ko ñëw naa ñëwaale naa sama xalifa ñëwaale naa mboole njabootu Mame Talla Mbaye gépp rek kon Baye Moustapha asalaamaaleykum wa rahmatullah. askan bii laa leen di xamal comme ni indi aw ñam moo la fi gën a yeyoo indi aw ñam dinaa indi firnde sëñ Mame Talla Mbaye daa jóge Ganjool moo tax mu wëllëranteeg waa ga sëñ Mbaye Lo fekk si maam si Ibrahima Fall liggéeyal ko ba am ngërëm saa maam si Ibrahima Fall seex yëpp toog sëñ Mame Talla Mbaye toog saa maam si Ibrahima Fall jël kol-kolub cere kol-kolub cere sëñ daam xam nga kol-kol di ko wëndeel ci loxo bi di wëndeel loxo bi rek mbaa jàmm daan génnam ñu ne jàmm rek faal jàmm rek faal jàmm rek faal ba yàgg mu jël kol-kol bi ni sëñ taam sëñ Mame Talla am sexal sëñ Mame Talla Mbaye seex kol-kol ba kol-kolub cere kol bi ni fu ngeet ba yére yi mu soloon di dagg jotatu ko ñu di fa la ñu ko fekk jox ko yeneen yére kol-kolub cere te du jàngoro kol la ba funki ba yére yi mu soloon jotu ko mu ne ko Mame Talla mu ne ko faal mu ne ko sa kolli bii def naa ko muy sifaan min kulli daayin loo ci jiñ mu dem loo ci ñuddi mu dikk soo ñëwee ni sëñ Mame Talla damaa bëgg soxna mun na tega soo ko ci kolli bi raayal nga raay boo demee am soxna sama nangam day métti ana fii métti mu ñu ni fii mu ne raayal ci kolli bi raay ca fay métti nga raay ca fay métti mu sedd loo bëgg ci àdduna soo ñëwee ni sëñ Mame Talla Mbaye loolu la bëgg koole bi rek ci ngay teg sa loxo teg ca foofa am loola sëñ Mame Talla Mbaye borom Tuubaa mi dul juum jël ñetti kàngam yóbbu Tiwaawan jël sëñ ma Rubba Géy sëñ daam la ngi déglu leen baax ñetti seexi ràbb la yóbbu Tiwaawan jël sëñ ma Rubba Géy yóbbu Tiwaawan ku ne xam ne xibaar sëñ ma Rubba mu jël sëñ Alsaan Seen yóbbu Tiwaawan mu yor xam-xam boo xam te ne fu waay mën a nekk ci àdduna téere boo bind dama doon li boo bind bala nga ko wóol di nga indi ci sëñ Alsaan Seen su la nee su ko validé nga jàll ko su ko validé wul lu mu ci defaraat ko muy seexub ràbb sëñ Alsaan Seen mu jël sëñ Mame Talla Mbaye maamu abi Mame Talla mii ak Mame Talla mii ñu ko tudde ak lamp ma ñii njaboot gii indi Tiwaawan muy faji aajo feeñal fa Cheikh Fall nga xamante ni sëriñ boo dem day bind mbaama maas mbaama daggub reen waaye moom bu ñëwee kollam bi mooy sifaan min kulli dayin ñooñee nag te kol-kolub cere ci la saamam Cheikh Fall feeñal seen maam kon ku fi indi aw ñam yéen ko gën a war a may aw ñam sëñ daam waaw li ma ci tam ñii nag sëñ Fall ñooy samay goro baatinu sëñ Mame Talla laay wax saa baay mooma ni dama romb sëñ Mame Talla ci njaareem mun ma ndongale kaay ma ñëw mun ma yow de saa borom xamal na ma ni ma di nga jël sama takk sama doom mbaa ma takk sa doom mbaa sa doom takk sama sët booba mayaguñ ma seen doom kooku jur baay jibi Xadi Mbay sëñ Mame Talla dem saa baay di ko laaj sëñ Abdourahmane Mbay seen baay ba sëñ Abdourahmane dem mu di ko laaj sëñ Muudu Mbàkke mi fi mujj ci njabootu sëñ Mame Talla mu ne ko sama baay lu mu la waxan dina am moo tax keroog ba mu ñëwee ni sama baay surtout sëñ Mame Talla la ne ànd naa ci jeexatuma ci dara seen maam daa am sayir am baatin di gëj am ngërëm lamp maam jaar kon nañ diglu nag sëñ daam mii nga xamante ni moo yor kaddu sëriñ bi mu ngoog mu jox la sëñ daam bismillah bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mame Talla ñu ngi leen di nuyu si turu Sëriñ Amdi Xadi Fall ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam yàlla wéral ay cëram di jottali am nuyoo bu bàyyi ko si moom
jaar si jëwriñam ji toog du sëriñ maam Cheikh Fall moom maam Khady Faye jëm si yow ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom nga àndal tey ñi teew ak ñi nga xam ne teewal ngeen leen day mel ne njaboot gu ànd rek te yàlla tax bu kenn rek teewee day mel ne teewal na ñëpp rawatina ngeen àndandoo jotaay bu mel nii ngeen ñëw teew fi kanamu sëriñ bi ngir yeesal si seen pas-pas ak seenu jaayante ak seen yitte jëm si sëriñ bi loolu sëriñ bi nee na mi ngi koy yëg bu baax mi ngi si sant bu baax mi ngi si am mbégte di leen si gërëm mu mel ni nag alal da mës a jóg si borom rek ni ko Baye Moussa waxe Mame Matala moom alali Cheikh Fall la woon te loola moo feeñaat si jataay bii ak li ko jiitu yëpp ñuy am yaakaar bu wérit ni li si sunu kanam lépp noonu lay demee ndax yoon wi moom moo baaxoowu tànki ginnaaw tànki kanam rek la am taxawaay yii nga xam ne moom ngeen ñëw taxaw nëga ni daaw nii ngeen ko taxaw woon daaw jéeg noonu la ko jiituut noonu kon tey bu yàlla dogalee sëriñ Amdi Khady Fall sunu borom teg ko si jataay maam Cheikh Ibrahima Fall ngeen ñëw si bis bi nga xam ne bis gënu koo màgg si at mi ngeen ñëw teewe nii loolu ak cant la loolu xol bu sedd la loolu yaakaar la si sëriñ Amdi Khady waaye yaakaar la si nun taalibe yi nga xam ne yëpp am na lu nu xam si diggante seen maam ju baax ja ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ëllëg li si Baye Moussa wax dafa doy sëkk ndax Cheikh Fall day wax ne ku ñaan ñàkk boo jëndee rek am ku jënd nag la nga jënd yaa ko moom lu la si soob ngay def cër bii nga xam ne moom la njabootug Mame Matala am si kër Cheikh Fall kenn mënu leen koo xañ ndax cër la boo xam ne dañ koo jënd si njëggu lew doom te it wax nga ko léegi lanu fanoo jaar ak lanu am lépp mi ngi bàyyi ko si Cheikh Fall te dégg nga sëñ Abdou Lahad Mbacké yàlla noonu ko yàlla fayal mu wax ni sunu borom dafa am si jikkoom yi yoo xam ne da ko am ñu mu ko jagleel mooy maye nangu yàlla du maye di nangu waaw waaye am na ñoo xam ne da leen a tànn def si ñoom jikko jooju muy Cheikh Fall du joxe di nangu yàllante kon rawatina la mu joxe doon loo xam ne ndax ku mu jox rek sëb cër la jox cër boo xam ne yaa ko moom ngeen di ay taalibe yoo xam ne mosu leen a dañ ci di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall seenub yëngatu mësta génn Cheikh Ibra bari na si ay yu bare bari yoo xam ne nettali nañu ko si muy ay firnde yoo xam ne xam naa bii nga si wax daa gën a yéeme rek waaye li nga xam ne moo am solo mooy Cheikh Fall ndigal li nga xam ne moo ko fi bàyyi woon liggéeyal sëñ Touba si jataay yim fi toog yëpp njabootug Mame Matala Mbaye mu ne su la tudd liggéey yooyu te kenn tudd leen waaw ndigal lu fi mas a jaar ànd ngeen ko ak ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu am si la nga xam ne moo ko gënal kon sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm di am mbégte lool it ci ànd bii nga xam ne ànd ngeen ko ngir dundal seen kër maam ji ndax loolu rek moo nuy jox doole te waxtu wu ne bu dee Touba la bu dee fiya nii rek ngeen di ànd teewe ko si kanamam góor ak jigéen mag ak ndaw nu gis ni ñu soppante ñu bëggante ñu laabirante ñu yéenante jàmm ñu am pas-pasuk ànd te loolu nag am na ñoo xam ne sax ñu ngi koy roy si yéen loolu moom lu wér la kon ñu ñaan yàlla sama borom gën leen a dëgëral yàlla yàggal leen fi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si kanamu njaboot gi ndaw yi nga xam ne ñi ngi seen ginnaaw te amuñu yéene lu dul suuxat seen tànk yii yàlla sama borom kattanal leen wéral leen ba nu am tawféexu waxtu wu ngeen jógee rek bu ngeen geesoo gis leen te lii seenu bëgg lépp ñu taxaw si man ko di ko def ndax seenu bëgg mooy lu bëgguk sëriñ bi rek ngeen defal ko ko loolee nag ñu ngi ñaan ñiy topp si yéen yàlla nañu ko am si barkeb Cheikh Ibrahima Fall yàlla wéral seeni cër bu baax soxna Ndey Faatu mii nga xam ne moom Baye Fallu maam Jaara
moom yi ma xam si moom dafa bari lool si pas-pasam ak yitteem ak dogu gu mu am si liggéeyu Cheikh Rafal bii yaakaar naa man xam naa si moom lu bari moom xam na ko ndax ànd nañ ci loo xam ne bi ma nattee pas-pasam damaa gis ni moom fi mu nekk daal ak fi ñu nekk daal xaw naa sore te lépp Cheikh Rafal la moom it ñu ñaanal ko yàlla liggéey bi muy liggéeyal Soxna Jaara liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall yàlla suñ borom dooleel ko ba li mu si bëgg lépp mu am ko yéene ju kawe la am sëñ bi yitte ju kawe yéene ju kawe yoo xam ne xam naa si lu bari moom xam naa dox nañ ci guddi dox nañ ci bëccëg ma ak moom te loo xam ne damaa xam yéeneem ju sell ak pas-pasam te lu baax moom allah kulli halin lu mu yàgg-yàgg rek sunu borom dana la woon jeexital yi incha allahu lii sa mébét da nga si teg sa bët bu soobee Cheikh Ibrahima Fall kon yàlla suñ borom bàyyi na fi ban fekk lépp ñu teewaat fi nag ni déwén ngeen ñëw jataay bi fekk fi sëriñ Amdi Xadi ànd ak moom liggéey bi ba faaw rek waaw. waaw sëriñ Maam Cheikh wax ne mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ Amdi Xadi Fall nee na yitte ju fi waay indi yàlla suñ borom saafara ko nee na kenn ku ne la ne sa xol si aajo yaa ko xam mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ Amdi Xadi Fall bu nu bàyyi koo fii na aajo yëpp faju barkeb Cheikh Ibra Fall lii seenu bëgg lépp suñ borom defal leen ko yéen ngeen ñaanal sëriñ Amdi Xadi mu yàgg fi te wér ndax taalibe bu jëf ba am ngërëm lu mu ñaan ab sangam lu mu ñaanal ab sangam mu dal ko kon nu ñaan